salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi Mandiaye Seck ku ñàkk jom la génn naan na démb def interview Mandiaye Seck bala ngaa def interview demal jàngi communication Mandiaye dangaa war a dem jàngi nan la ñuy communiquer nga doog a def interview dem na DTV def interview lu ne mi ngi ma ko doon lu ne ñi ngi ma ko doon yàq DTV naan Adama mooy jaxase ay famille Adama moo du dugg ci yoon nekk man lan mooy sama yoon ci seen famille. lan mooy sama yoon bu fekkee famille ngeen doo leen waxtaan seen biir dama ne la boo amee loo war a wax Wally Seck nga wax ko nga woo ko téléphone wala nga dem fa loolu laa la wax mais pas tout ci ay plateau di weerante kee baa def na ko nga def ko loolu du lu rafet ku leen ciy encouragé mi ngi leen di nax du lu rafet ay DJ Yves nag bu ma ñëwee ci ñoom dinañ xam ne lépp dëgg la Pawlish Mbaye du ma ko tontu moom bës la bëgg ndax jamono ji ku ne xam na ne dafa fay bës la bëgg moo tax muy langaamu ci man ku la ngaamul ci mën doo am ñoom télé yi lan yaakaar pour def seen promo man faale wu ma télé yi dañ ma leen wane ne non je dors ñëwuma billaahi wallahi wa taalaahi ma wax nag nga woo sa yaay di la woo yaay woo ma ci télé bi tagg ma wax ma ne danga maa bëgg nangam sa yaay li ma yor ci moom 40 audio la barki Serigne Babacar Sy Mandiaye Seck bis boo ma merloowee ma taal Sénégal billaahi Sidi Diop mi woote woon di la interpeller sax sa yaay li mu ko wax ci audio bi billaahi bu ko déggee dee ma ñàkk sama ndey 40 audio laa yor naa ba yor sa yaay lo non loolu sax du ma ko wax rus naa ko wax barki Serigne Babacar Sy lu ma ko waat bu fekkee damay fen xoolal sama bakkan bii yàlla bu ma ko dese tey Mandiaye barki Serigne Babacar Sy boo ma merloowee ñi may commentaire li ma gën a bañ mooy ku may jox di ma commentaire di génn di wax ñu may commentaire nangam woonan ma nag bambali woona ma bàyyi ma sedd ak ñeneen mënoo communication Mandiaye Seck génn nga fi bërki démb nga xas sa best family yaa ngi dégg ñu ne déeta waaye nga xas fi Baye Sall keroog démb yaa ngi xas Wally Ballago Seck te tey foo mujje labelu suba teel xoolaatal sa entourage nga xool sa bopp barki Serigne Babacar Sy ak ma suul sama ndey Sénégal yi nag may déglu li ma yor bis bu ma ko génnee réew mi tàkk barki Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar baax na. yow gaay gis nga bu ñu waxtaanee rek te dëgg rek a neex yàlla bu fekkee da nga am yenn responsabilité yi nga am fi nga toll sa life da nga war a mën a éviter yenn yi ni ñu koy éviter mooy ndey mbill bi sax wax na ko Adamo nee na man dugguma si yoonu kenn muy dëgg ne ko ñëpp nangul Adamo bu doonul maanaam loo xam ne loo xam ne tabu la ñëpp jot ci ay vidéo yu xam ne ñëpp ñoo ngi koy naqarlu même bu fekkee ne doxalinam sax yow neexu la wala da nga koo méttitlu bàyyi ko mu dem loolu life fu Adamo la gars yi fii United States américain bi loo def yow la concerné wu ma sa life la soo ma permettre ma wax si nag wala nga ubbil ma buntu pour ma wax ak yow dinaa wax ak yow mais soo ma ko permettre sa life la sama yoon néew si comprendre nga yow boo xamee ne Adamo boo duggee si moom saaga la saaga sa papa saaga sa yaay saaga say bàjjen saaga sax say xaru kër wala say bëyu kër éviter ko parce que am nga looy sàmm nañ nangul Adamo doomu aadama bi mu doon te ñu bàyyi ko mu vivre boo mënee seetaan vidéo am seetaan ko boo ko mënta seetaan bàyyi ko mu jàll man des fois damay seetaan vidéo des fois damay gis loo xam ne tey jii Sénégal ñëpp a koy naqaru moom rek moo am audacité ak jàmbaar génn wax li may déplorer mooy des fois saaga yu muy saaga mais des fois day wax vidéo ba mu jeex te du saaga mais nit ñi nañ ko nangul des fois dëgg bi muy wax même bu fekkee ne tax li muy def xam na loo xam ne jaaru yoon bëri na ñu ni di ko déplorer mais yow déplorer ko yow maanaam ni nga toogee xam na bu fekkee ne Adamo nag dalaa def lu la métti wala mu saaga la te nga nekk France moom mu nekk Allemagne wala fu mu munti nekk biir Europe boobu noonu ñëpp xam ne ne Europe da ngay jël terrain rek fekk sa morom demal nga fekk Adamo fu mu toog ngeen jëflante en tant que góor ngeen raak bu métti tàncante soo leen paree ku si nekk tojal sa morom ku si nekk xam sa morom lu muy saf ku si nekk jox sa morom respect bu saf sàpp ngeen yox TikTok du yëg Instagram du yëg Facebook du yëg WhatsApp du yëg te di ngeen jëflante dégg nag bu fekkee ne nag yow loolu mënoo ko maanul si mbiram man défendre ma Adamo xaw ma Adamo abonné wu ma si kontam mais damay waxal gars yi parce que mosuma wax si problème jàmm na dama gis ak Adamo def live te bro boobu noonu mu def live bay saaga jabaram te effectivement Adamo li mu wax ba si au fond mooy dëgg parce que man su ma doon bro boobu wala ma doon raqam wala ma doon frère am wala ma doon famille am dama naan ko lii bu si musa wax
parce que boo si waxee lii moo la siy fekk kon moom daf Adamo moom mété moom moo maanu si mbiru jàmbur yi nañu ni maanu si moom boo bañee déglu la naqari dëgg rek laay wax na nga